coow li nga xam ne mu ngi am ci loolu ñuy tuddee concert bu Youssou Ndour benn mais mystérieuse lañ koy tuddee loxob jinne la ko gars yi di tuddee loolu sax nag wax dëgg yàlla jarul di yaatal ak di xuutal mais peut-être rek danañ ci indi tuuti ay leeral ah dégg nañ Pape Cheikh Diallo wax ko am na lu ñuy tuddee ci liggéey bi ñuy def ni déformation optique am na ci sànq doon na ko leeral techniciens yu bari xam nañu am na nooy def ci sa objectif am na nu muy amee yenn tâches yi wala sax yow sa bopp mën nga ko def ci sa montage mën nga fexe ba am déformation optique boo mën a def ci jëmmi nit ki créer ko leneen loxo bi peut-être noonu loolu rek la mais du loxo bu jinne ñu bari nag ñu ngi ciy topp Youssou Ndour dafa am jinne dafa am jinne dafa am jinne qu'est-ce que ça veut dire ça Youssou Ndour ay jinne dañ koy seet mais quand même fu mbooloo daje xaar leen ñëpp daje fa quand même léegi taal si micro bi. parce que ñii Sénégalais yi daf ci am ñu soof dafa am loo xamante ni du débat waay loolu loxo la rek comme loxo yépp nit la comme ñëpp mu ñëw baal si Youssou Ndour di kontaan tàllal loxoom. waaw mën nañ ko zoom sax loxo bi toll noonu. mais y a rien de particulier. mais Youssou am nay jinne de moom. yàlla rek moo xam. yow daaw ànd ak Youssou Ndour di gis jinne yi. léegi neen daaw gis jinne Youssou Ndour yi papa Youssou Ndour. Jumbóori. non mais xam nga tey. li ma gis loxo bi. ñu ne loxo jinne la. waaw jinne ñetti baaraam lay yor. laaj ko ñuy xam jinne. sànq wax nga ma ko de. jinne ñetti baaraam la am. du tàllal juróom amul juróom. te xoola ma wax la benn affaire. jinne am na milliers yu muy fréquenté ak milliers yu xam ne du fa fréquenté. du dëgg. waaw parce que du ko arrangé. ma wax la benn affaire. xoola chaque jour ma ne la jinne du dox ci kaw suuf. ci ngelaw lay dox ci air lay dox. moo tax ma naan la chaque jour fii dañu daan def émission ma naan la oto ci kaw ngelaw lay dox. alalu jinne la ku ko yoree dafa ndànk yàgg naa la ko wax fii. waaw ma ne la oto du taxaw ci kaw suuf ci kaw air lay taxaw. yaa ngi dégg. jinne ñetti baaraam lay yor. mais du yor juróom. du yor juróom comme nii. yaa ngi dégg ba pare fii nit yëpp di gëm ni kii jinne la du jinne affaire yooyu lan la ñuy dollil. waxal yàgg na kay. waaw ba pare noo xam nga tey yii yëpp ay conneries la yoo xam ni du dara. du dëgg dañu bëgg conneries. parce que Youssou Ndour ba mu dalee way ba léegi. yaa ngi dégg bu dee dafa toog ba léegi di doog a am jinneem màggat na. du dëgg loxo bi kay jinne bu màggat. waaw mais jinne moom ñetti baaraam lay am. yaa ngi dégg. jinne ñetti baaraam lay am. ba pare jinne pour mu jaxasoo ak ay nit. yaa ngi dégg pour mu jaxasoo ak ay nit. day doy waar lool. jinne dafa am ay fréquentation yoo xam ne boo ko defee rek mu ñëw. waaw jinne ñemewul nit à 100%. waaw ñemewu ko en 100% mais dafa am fréquentation boo xam ne bu amee. ñoom mun nañoo wàll si. waaw mais am na foo xam ne du fa ñëw. parce que jinne tamit ni nga koy gis nii. comme dajaloo bi riir ëppalaay beeg ëppal. yooyu du fa teew. parce que du ñëpp tamit ñoo mën a toog du ñu gis jinne parce que am na ñoo xam ne dañ koy gis. gisoo nit ak gaynde ak jinne xam nga lan moo leen tàqale est-ce que xam nga jinne du gis gaynde jinne du gis gaynde dégg naa ko ci benn moo tax xoola gaynde lu ëpp ci lu muy dundee jinne la jinne du gis gaynde nit du gis jinne gaynde day gis nit di ko gis loolu moo tax léeg-léeg ñuy jël xale kott ko bu ñu nekkee ci àll bu yuuxoo ñu kott daw ak moom pour moytuwaale gaynde yi. moo tax ñu naan xale buy tiit boo dafay am looy bind ñu la ëwee ko deru gaynde. waaw parce que jinne moom gaynde da koy gis mais moom du gis gaynde day gis nit te nit du ko gis mais am na nit ñoo xam ni yàlla bindul nit yëpp duñ gis jinne am na ñoo xam ne bu ñu gisee jinne rek dañ koy gis jaxaran comme ni nga koy gisee. parce que gis-gis yi yàlla mooy maye. bokkul am na ñu dul gis dara am na ñuy gis mais doomu aadama chaque jour buy def lu ko yàlla sant. lu yëngu ma gis la.
mais bu fekkante ni nekkuloo ci li la yàlla sant. yow li nga war a gis doo gis dara yow. parce que xam nga tey li nekk ci ginnaaw miir bi fii li ginnaaw nekk ci ginnaaw miir bi. loolu mooy baatin zahir mooy li ma lay gis nii. yaa ngi dégg. li nekk ci sa biir. xam nga loolu baatin la waaw. mais li ma lay gis nii zahir. yaa ngi dégg léegi su fekkante ne nag dangaa nekkal yàlla dëgg xëy na yàlla moom ci coobare boppam mun na la may nga xam zahiru xam baatinu. waaw. en tout cas. te loolu il faut nga jàmbaare loolu parce que dëkk bii léegi fooy jonkan fax pour jaamu yàlla dafa jafe foo toog sax ab jëwkat fekk la fa ne ci deru nit nga ne cay débat yaa ngi dégg. en tout cas jinne moom comme li nga wax léegi xadisul xudsi la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko yàlla déy mu wax ko nee na sama jaam bi du wéy koo xam ne day jaamu yàlla sax ci te jugu ci day dem ba yàlla nekk ay loxoom. nekk làmmiñam nekk bëtam nekk ay noppam nekk léppam lu mu laal rek loolu yàlla la. am na waaju ko defoon sax jaamu yàlla ba àgg yaakaar ne moom àggul fenn benn jigéenam ñëw indil ko jarbaatam ne ko ñaanalul sa jarbaat bi mu gudd fan lool te ànd gër mu ne ko kii kay yàlla na dee rek naka mu ko wax rek yàlla appliqué mu dee nekk te moom yëgut ne li muy jaamu yàlla mu ngi def effet dafa wax rek yàlla def non Sénégal moom boo tey jii boo amee baatin duñ ko xam de dafa am benn waay boo xam ne dafa am baatin mais ku yàlla ak xam-xam bi mu am mu boo ko jiitee booy jiite mu taxaw sa ginnaaw baatinam bi dalay xar markabaam dalay xar ki jiite fajar biñ koy suuli moom dañ ko folli ne ko doo fi nekk imaam ndax dafa mën benn saar rek yamti bi mu bàyyee ki jiite fajar ki julli 2 heures moo ko jullee ki julli 2 heures biñ tàkkusaan ki julli timis moo ko jiite moom nag bi mu demee ba sonn mu ne leen léegi kaay leen ma wan leen bu nit bi mu taxaw ci minbaru jàkka ji xoola bu nee allahu akbar xoola miir bi danaan tàcc xar mu ne ku taxaw sama kanam bu ma la kàbbaree nii ngay xare yàlla may na ko loolu ndekete li ñuy taxaw ci kanamam muy kàbbar mooy xar gaay parce que du ñëpp la ñu war a jiite déedéet du dëgg waaw c'est que àddina léegi xam-xam moo jaxasoo Aliou ba ñu boole ñëpp ne benn lañ waaw jug leen ci benn camp waaw vraiment ñëpp duñu benn waaye am na ñoo xam ne bàyyi ko mu dem daa feebar waaw moo gën de nañ la libéré jumbu yow mi demal xamalan la sa wonk yi bu ñu sonal moo gën kat ndax ñun kat dañoo bëgg a feebar foofu en tout cas daal li nga ci wax am na solo am na ñoo xam ne yàlla may na leen basira may na leen bi mbaa nga dem naan kat gis-gisu xel ak xol ba luñ jàkkaar loolu mën a xam lan la loolu moom am na solo ci jinne Youssou Ndour bi xam naa Youssou Ndour bu dee am na jinne moom war na ma cee àll daal man soxla jinne ne xoola ma wax la benn affaire jinne képp ku ko mas a am noppalewul jin la xam naa ci dara wala jinne ku koo gis mu ne am na jinne noppalewul man dama ko wax man damaa am lu ma gis man ay jinne yii nii man dama ci xam dara Sénégal moom ku bëgg ma wax la li ma ci daj rek jël ma ci suuf ma wax leen après naa leen expliquer tout man mi doon sopp jinne noppalewul man mi doon sopp di am ci lu may dugg jël leen ma ci suuf ma wax leen dafa xew li ngeen xam ne kon jinne ngeen baal ma de yéen jinne yi sama kii ngeen nag ay jaamu yàlla ngeen comme man tooñu ma leen naa noppi sax ma dem ci beneen cas jinne sa waay nga xam ni du dëkk lu ab sën boo gisee ñu lay tere naan la bul ñëw si sën rek di saw waaw mun ngaa saw ci kër kaw jinne ak garabu jinne sën lay toog si sën ak ay garabu mun nga ñëw nii rek di saw ndeke saw nga ci kaw mbaa nga këpp fa ndox sax yooyu yëpp mbaa nga këpp ndox moo tax ñuy aaye si sën lay gën a fréquenté waaw sën moom moytu leen ko bu baax loolu dama ko fàtte mais message bu am solo bu ma bëggoon a lancer la am solo na ngeen moytu ay sën dafa këpp dina dafa am fréquenté milliers yoo xam ne boo amee bopp sax boo xoolee millier bi doo fa taxaw di nga xam ne fii dafa dangereux léeg-léeg borom xam-xam yi dañ daan ñëw fekk mbooloom daje ñu ne la fii bëgg na sabar nag bëgg na kooraa daf ko bëgg alalam la ak ay toxoro xalam yooyu la bëgg yooyu xalam boo ko dee yëngal kooraa affaire yooyu rek jinne mun na la jege waaw ay toxoro ay xalam ay kooraa daf ko xaw a bëgg
ay yooyu ñu naan tong tong. waaw yooyu alal jinne la. yëpp ak balafon. yooyu yëpp moom affaire mooy jinne la. waaw moo tax musiciens yi léegi. kon musiciens yi. waaw képp ku ci am bagage yooyu di ko dugal ci sa biir musique. sa musique du soof. Kéba Seck loolu lay dugal toxoro bi lay dugal ci suuf. waaw. déglu leen musique gu Kéba toxoro baa ngi ci suuf di rëkk moo tax Kéba ànd nag jinne Kéba. non même Omar Pène bi muy trouvé affaire bagage su jinne mooy si Khadija. waaw boobu it ma nga ca. mooy kii nu mu tudd. waa ki koy tëgg nu mu tudd papay kii papay Awa Banda ya waaw. gisoo ko bi mu ko indee. bi mu ko ubbee tang gisoo ba tey musique Khadija bi. dafa neex moo tax musique mandeng amoon doole. gisoo am na Boubacar Demba Camara dañ daan wax ni ay jinne la daan àndal te mu way Mami Wata. d'accord te jinne ji may ko mu way ko après mu des fii Sénégal. d'accord yaa ngi dégg. muy noonu. ma jàll ci problème boo xam ne mu ngi ci entre Boy Niang